asalaamaaleykum sama gars yi Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen baax a baax di leen jaajëfal di la wax rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombi suñu chaîne invité na la nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay man di recevoir suñ ay yeneen di vidéo ba tey rek dañuy ñëwaat ak yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a yor ay téléphone techno ñu leen si wan ay astuces yu amoon solo yoo xamante ne si ne ñu si bëri doon ko si bàyyi xel te am na astuces yu am solo macha allah yu nekk si biir. tey nag dañuy ñëw wala nag ngay personnaliser bind yi nii souvent bind yi boo ko daan gis ay blanc lay doon ak yooyu muy comme ça ni mu bind YouTube bi ni suuf mu nekk vert bi nañu ñëw wala nag nga koy personnaliser ak yeneen astuces xamante ne si ne mi si biir dal la koy ñëw won loolu c'est très facile. loolu soo ko bëggee boo ñëwee nii sa kaw écran bi nii da ngay appuyer téye nii nga def appilon boo defee appilon dina la indil la icône yi si suuf voilà di nga indil la fi pendant fi ngay defee fond d'écran ak Wikipédia bi ak origine bi ak paramètre bii nii léegi si icône paramètre bii ngay cliquer moom dafa am beneen paramètre bu xamante ne moo nekk foofu en plus xam naa dal leen ñëwal fii tamit tant nga amee compte si téléphone Tecno yi maanaam comme ni ngay amee compte ak cloud si ay Samsung wala si ay Tecno noonu ngay mën a amee compte tamit si iOS Tecno yi nii noonu nan nga si mën a amee compte daan si ñëw wala naka ngay ubbee compte boobu tamit voilà léegi bu ñëwee fii dañ leen ñëw fii am na ay paramétrage yu xamante ne si ne dafa kase wu te ñu bëri doon ko bàyyi xel si seen téléphone. par exemple dañ ñëw ci réglage de glitch bii nii pour ñëwee fii boo xoolee nii glitch sur la annonce fii boo si cliquer si kaw dina la barre de notification bi recherche rapide recherche vocale paramètre de l'annonceur changer d'icône démarrer d'application ok lii nii boo si ajouté rek automatiquement boo xëccee rek bu dee recherche rapide automatiquement moom mooy affiché foofu si kaw en plus bu la ñeexee mën ngaa fii comme ça ni mu lay kii deux doigts yooyu yaa ngi gis boo ko xëccee ñaari boo glissé sa ñaari yoon baaraam nii voilà gis nga day ñëwandoo bu la neexee mën nga kaa régler fii nga cliqué fii recherche rapide mën nga kaa bàyyi foofu nga cliqué waat fii laa yow yaa xool rek barre de notification xëccee nii rek gis nga wala nga xëccandoo ñaar yi automatiquement barre de notification bi day daati wàcc quoi j'espère que boo ñëwee foofu di nga gën a mën a comprendre yi nekk foofu li ay batch de numéro te maanaam parfois sa message bu bëri yooyu comme ça icône boobu di affiché si kaw mooy batch boobu numéro yi di affiché si kaw Facebook ay nombre de message yooyu la xanaa boo ñëwee foofu di nga ko gën a mën a comprendre effacer dépense fii choisir réclamement fii man nga bàyyi si normal bi rek oui taille de icône fii tamit maanaam sa application yi bu la neexee mën nga kaa réel nii yaa xool la yaa choisir nu mu neexee bu la neexee nga wàññi ko nii ba mu dawee nii voilà bu la neexee nga yem ko si digg bi tamit si 90 bi yaa xool nu mu la neexee rek bu la neexee da nga bay sa application yi di rëy mën nga kaa def nii bu fekkente ne ba nga bëggoon rëy tamit mën nga kaa wàññi si moyenne bi nii si digg bi rek si 100% yi ñu génn foofu direction de définition fii ñëw fii couleur de texte fan lay ñëw dañuy ñëw fi xamante ne si moom la ñu bindal couleur de texte yi couleur de texte yi buñ ko waxee mooy comme liñ leen doon jëkk di wan noonu moo nekk noonu par exemple ñu cliquer si nii fii par défaut ajouter fii fi ne nii kase maanaam fii la ñuy nëbbee application yi bu fekkante ne da ngaa bëgg benn application bu xamante ne si lu si mel ne WhatsApp wala sa Facebook wala sa TikTok bëggoo ko ci dugg ngay àll net application bi boo ñëwee fii rek ñu war leen ko muy kase la icône bi damaat bii laa leen war a display mais après ma ñëwaat fi mais kase la icône fii application bu xamante ne si da ngaa bëggoo bañoon nit xam ko wala nga am loo si nëbb wala sa galerie wala dara man ngaa ñëw fii nga ajouté fi benn application bu ko defee sa application yëpp daf lay wan fii application yëpp la lay wan fii léegi application boo si bëgg nëbb rek da ngay ñëw buñ bëggoon a nëbb benn application da ngay cliquer si kawam rek mu génn automatiquement day daal di affiché fii nii bu la neexee mën nga kaa def nga définir si benn mot de passe boo si cliquer si kawam automatiquement daf lay indil
mot de passe nga daal di dugal sa mot de passe. bu ko defee application bi day daal di kase wu foofu daal fi nëbb ko ak kenn dootu ko mën a gis. beneen bi ñu leen doon wax moo nekkee couleur de texte mooy bi leen doon njëkk di wan bi ni commencé vidéo bi. bu la neexee mën nga kaa bàyyi si automatique bi, bu la neexee mën nga kaa bàyyi si blanc, mooy maanaam li bind ay YouTube yooyu bu ngay bind wala Facebook blanc lay doon. bu la neexee mën nga kaa def noir, bu la neexee mën ngaa xool couleur bu la neex nga personnaliser ko. boo xoolee ñun dañ kaa personnaliser bàyyi ko si vert bi noonu yow nag boo ñëwee yaa xool couleur bu la neex nga personnaliser ko nga bàyyi ko si noonu dafa ok. fii mën nga fay ay démasquer ay application, vérifier les mises à jour. boo xoolee cliquer fii aucune mise à jour, saa bi mise à jour évolution bi yi amul changement. évolution ES bi taxul mu am noonu solo quoi moo tax. mais fii j'espère que ne da ngeen comprendre bi ñëwee fii li leen fi expliqué yëpp. booy ñëwee yéen yor techno da ngeen gis lii ñu leen expliqué fii yëpp di ngeen ko fi fekk. lépp loo si bëgg a paramètre rek mën nga fee jaare nga def ko. lépp loo si soxla wala lépp loo si bëgg a def sa téléphone mën ngaa ñëw fii nga def ko si. bu la neexee mën nga fi nëbb ay application, bu la neexee mën ngaa changé application yi tur bi bind mën nga bind sa icône application. bu la neexee mën nga kaa yokk mën nga kaa wàññi. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na. lii la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie wolof. di la wax rek bi dee gan nga si seen bi invité na la nga abonné da nga bës cloche de notification bi ndax ngay man di recevoir ay yeneen vidéo. di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.